la ne si affaire arna yi ñàkk naa si moom 1,6 million lii dañ ma ko may lii ma liggéey ko lii ñu may ma. ñëwati nañ ak yéen ci lu bees tàq daaray laxasaay bentu tabaski ñëw te ku ne tabaski wax sañse ba tax na daaray laxasaay day ñëw tegal leen spécial promo tabaski lépp lu waay jënd dinañ la wàññi 10% wala 15% wala 50% waa lii neexul. kon fii ak tabaski bi lépp lu waay jënd ci daaray laxasaay dañ la koy wàññil ba mu yomb ñëpp nag gën ñoo ràññee ci lépp lu jëm ci melokaanu murit lu si mel ni ay baay laxat baay soxay bu turki njaareem wala maxtum wala parfum wala sësiir lépp loo xam ne dafa jëm ci melokaanu murit daaray laxasaay da koy jaay. kon profité leen ci promo spécial bu daaray laxasaay bi ngeen jënd seeni ñaw ñu wàññi leen ba mu yomb tabaski bi ngeen sañse lu rafet. bu fekkee bàyyi laxat bàyyi soxay bu ci tisi jesner ñu waroon la koy jaayee 100 000 francs dañ la ciy wàññi 25% jaayee la ko 75 000 francs. bu dee mbasin riis moo xam bàyyi laxat wala bàyyi soxay bu ñu waroon la koo jaayee 50 000 francs dañ ciy wàññi 10% jaayee la ko 45 000 francs. tabaski bi daal ku sañsewul lu rafet yow la neex ndax daaray laxasaay wàññi na lépp ba mu nooy nepp. kon profité leen ci promo bi ñu dugalal leen numéro téléphone yi ngeen def seeni commande balaa tabaski bi yéen ñëpp ngeen jot seeni ñëw. pour def sa commande 76 274 64 13 wala 78 377 62 42 numéro yooyu bépp bu ngeen si jaar di ngeen mën a def seen commande ñi teel leen a livré seen i ñëw balaa tabaski bi ngeen mën si jot. bu dee yéen ñi fa bëgg a dem adresse bi Dakar la en face Petite Grand Yoff bu ngeen wootee ci numéro yooyu dinañ leen taxaw ba ngeen agsi ci barab bi ñu jaay leen lépp lu ngeen soxla wàññi leen ko ba mu yomb ci promo bi. kon ak spécial promo tabaski bu daaray laxasaay bii ku sañ si wut ci tabaski bu lu rafet te murite yow la neex. asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan Moussa Sa Kanam TV tey seen mbokku taalibe Cheikh Mamadou Fall Diop Ngass Diop moo teew fi nga xam te ne mooy Tëngéej Moussa Sa Kanam TV ñuy préparé xool ñi nga xam te ne ñooy préparé tabaski bi tey mooy dugg bi fas yéene dugg ci biir marché bi laaj gars yi nit ñi nañuy préparé li nga xam te ne mooy ndugg yeeg marchandise yeeg ak actualité yi nga xam te ne mooy tabaski bi ànd ak suñu équipe mag yi Moussa Sa Kanam TV suñu cameraman suñu am sa nuyu suñu DG Modou Touré di ziare ñëpp bu baax a baax boo dee waa équipe bi topp ma ñu dugg ci marché bi ñu xool gars yi ni ñu préparé li nga xam ne mooy tabaski bi. ku baax maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar. maa ngi am jàmm bu baax rek. sant yàlla bu baax. noo dundee sa jaay bi tey ak événement bi nga xamante ne mooy jublu mu leen jublu mooy tabaski bi. client yi nooy seede ak client yi. waaw événement bi gannaaw bi ñu sant yàlla suñu borom julli ci yonente bi saa yu ñu xëyee daal ñu ngi def li ñu war a def toog defal yàlla suñu borom waaw ñun moom ay jullit lañ ay taalibe lañ te maanaam saa yu ñu xëyee daal ñu ngi def li ñu war a def daal li ci def ñu bàyyi ci loxo yàlla suñu borom. jaay bi bàyyi si gis sa bopp client yi ñu ngi jënd tusi wala. waaw instant bi nag moom booy seet client yi moom daanaka tisi yi ñuy ñawlu ci yooyu la ñuy jëmagum yi moom daanaka dernier jour bi lay doon ay darab ak ay strek affaire yooyu noonu. waaw bu client yi waaj a ñibbi ba waaj a yóbbu sëri ci rek ci la ñuy jënd yii nii quoi instant bi client yi ci tisi yi lañ nekk téere ak yooyu noonu. maanaam bu jullee pare lay darab yi yooyu yi des di doog a maanaam bu julli gi desee ay ñeenti fan juróomi fan ci la ñuy door a jublu ci waaw waaye client yi instant bi téer yi ak tisi yi ci yooyu lañ nekk ci yooyu lañ nekk waaw boo koy dëgg kay merci beaucoup papa kontaan na ok jërëjëf maa ngi ziar delloo ziar maa ngi am jàmm tur bi man maa ngi tudd Hadi Diouf yaa ngi préparé tabaski bi waaw maa ngi koy préparé waaye préparé niil te loo dundee ma marché bi quoi dugub bi ak marché bi métti rek sama table la ngi ne fees del waaye neexul ndugg ba seerul ma disi ndugg seerul seer na soble seerul soble seerul du dara waaye fu mu nekk nii kenn jëndul kenn jëndul maa ngi nii chargé naa sama table ba mu fees tey la am 8 jours bu ma ko faa mujjee gerte maa ngi nii dem taale añ jàppale si woon da ngaa teel a génn moo tax billaay du loolu sax marché bi dafa amul nit
xam nga ñun tamit ay jaaykat lañ yàgg nañ fi. waaye fu mu nekk nii dara génnul dara. mooy tabaski bi des na ay jours xam naa gars yi dañu bëgg a bàyyi ba si kanam doo génn. géew ma dina am ndax heure bi dana fekk mu neex. waaye ren jii gisuñu dara. barki yeneen ci bi. kon doy na waay kon nan la nga gisee kon ne benn marché tëgg affaire dafa xaw a dëgër fii nekkul dëkk bi rek moo xaw a jomaay rek. jomaay na Sonko na. ñoom ñu ñuy war. merci beaucoup soxna kontaan naa. maa ngi lay ziar. maa ngi doon ziar. ba yaa ngi am jàmm bu baax. baax a baax. tey ñu la fekk fii ci marché Tëngéej ñu fekk la ngay jaay ñoom kaani ñoom bi ne waajal ñoom poobar ñoom jimbo di préparé li nga xam te ne mooy tabaski bi. da ngay dundee tey client yi tey ak jaay bi mu ngi dox wala. waaw mu ngi dox ndànk rek. waaw mu ngi dox ndànk xam nga njaay moom dafa am barke na sunu yonante bi li mu ci jaar a tax. dëgg la mu am barke waaw. ba yaa ngi gis sa bopp rek. waaw maa ngi si gis sama bopp moom. marché bi ba méttiwul noonu rek. déedéet méttiwul de. yenn saa yi mu métti nag. waaw yenn saa yi mu neex yenn saa yi métti ba nga ni da ngay bàyyi wante yenn saa yi mu neex nag. waaw na parce que ñun jaay rek la ñu am ñu ay gànjool lañ. dëgg la ñun ay gànjool la bu ñu juddoo ba tey dañuy jaay. dëgg la waaw moom la ñu xam. kon jàpp bañ a bàyyi rek day baax. waaw day baax. incha allah tam am leneen lu ma lancé. sama doom sama taaw sama jëkkër dafa gaañu ba mu amee matul at sama doom gaañu léegi man tamit sama taaw am ku ko woowoon Mouhamed moo ko woowoon nekk nañ dem Gana ndax liggéey ba bari na ba mu demee foofu tamit sama saaru arnaay la nekk man aw ma kenn ku ma jàppale am naa nag ñu ma jàppale nag ñoo xam ne bokkuma ak ñoom dara dañ may jàppale rek te yàlla tax wante nag su ma ne sañoon tey ñu dimbali ma rek autorité la xaw ma ñu dimbali ma rek pour sama doom mën a ñëw ndax mooy sama taaw tamit aw ma keneen ku dul moom sama taaw Mouhamed Ndoye la tudda moo nga Gana la ne si affaire arnaay yi ñàkk naa si moom 1,6 million lii dañ ma ko may lii ma liggéey ko lii ñu may ma ko ñoom Cheikh Faye ñoom Diaz maître Diaz sama doom bàjjen feera dëkk ñu bari daal jàppale nañu si ba muy dem nekk te affaire arna la xaw ma ko woon man nag bu man sañoon nag ñu dimbali ma ngir yàlla yonante bi nag sama doom jooju ñëw ndax sonn naa lool sama jëkkër dafa gaañu am na ñu ma jàppale ñoo xam ne bokku ñoo woon dara dégg nga ñoom Ima Diop ñu ma dëkkal macha allah daal su ma waxee sama damay juum wante la su ma sañoon sama doom boobu day ñëw maa ngi koy ñaan yàlla yonante bi nag bu tedd bi te su ma amee ku ma jàppale nag ba sama doom di ñëw nag mu baax ñaari at la fa am liggéeyu deful dara maa ngi nii boo ma gisee nag danga naan kii macha allah dara naqariw ko waat bu ma tëddee wóor na yàlla damay jooy ba bët set jot waaw. macha allah kon mu ne information bu xaw a triste. waaw di nga doon jël reportage fay mu waxaale benn problème boo xam te ne am na ko ñu ngi waaye autorité yi nga xam ne ñu ngi seetaan ñu jàppale ko bu baax a baax si doomam bi nga xam ne mooy Mouhamed doomam dafa force yaay Mouhamed Ndoye bu mu yaakaar di ar naa ko yóbbu ko Gana ba tey mënu koo gis paama dafa gaañu ñu ko jàppale bu baax a baax maman comme képp ku ñu seetaan ñu bëgg a jàppale rek dina la woo si sa numéro ak numéro bi. waaw 805 Tigo la Tigo 76 waaw. waaw 859 55 12. waaw 76 859 55 12. boo gisee ma am yaram nag yaramu coono la wante du yaramu bànneex. dëgg la képp ku ko bëgg a jàppale nga ko woo ci numéro boobu muy 76 bi waaw jërëjëf kontaan nañu maman jërëjëf waay. asalaamaaleykum yaay mooy Malaysia. waaw màggal naa la bu baax. maa ngi am jàmm bu baax. maa ngi sant sëñ Tuubaa bu waaw baax. tey suñu yaay Fall la ñu fekk de suñu mbokk Baye Fall waaye yaa ngi si jàmm rek. maa ngi sant sëñ Bamba. tey ñu la fekk fii si marché bi ngay jaay li nga xam te ne mooy ñoom pomme ñoom kii macaroni ñoom vinaigre ñoom laaj ñoom kaani yi nga xam ne gars yi dañ koy soxla si li nga xam te ne mooy événement bi di si jub si mooy tabaski noo dundee jaay bi ak client yi. waaw ñoo lay siyaar bu baax. di leen sant di ñaan yàlla ngeen nekk ca kaw ak jàmm. barke sëñ Bamba ak sëñ Ibra waaye njaay moom amagul moom. xam naa nag bu ñu demee ba ca kanam ndax ñun ñoo ñu mujj fii gaa yaa ngi ci xotti beeg ñoom seen borom yi ñaw yi waaye ñun moom ñooy mujj waaye gisaguñu client ne. dëgg la yéen mujj quoi. waaw ñun ñooy mujj waaw. dëgg la da gars yi si téere si ñaw yi lañuy njëkkee xar yi soble yeeg yooyu noonu mooy mujj. waaw mooy mujj waaye loolu mooy mujj. mais ba chaque événement di nga gis sa bopp bu baax a baax si jaay bi. ñoo ngi ci sant yàlla nag bu baax a baax waa événement moom incha allah waaw gars yi bu ñu jógee ci xar yi ba pare ci ñun lañ jëm si. waaw kon yàlla baax dina baax incha allah rabbi jërëjëf yaay Fall. waaw taw feex ak tay see. salaamaaleykum maa ngi ziar bu baax. sëñ bi ñu ngi lay delloo ziar. maa ngi am jàmm rek. sant yàlla ñu la fekk fii si marché Tëngéej jiitu bi ñu lay fekk gis ngay jaay ñoom carotte ñoom naajo supame noo dundee jaay tey clients yi ak gars yi ni ñu préparé tabaski jaay mu ngi dox yaa ngi gis sa bopp bu baax wala. waaw sant yàlla affaire bi moom préparation bi moom ndànk-ndànk rek pour le moment nii ndax doxeegul comme na mu daan doxee 100% te gars yi xam naa ne problème mu xar yi ñoo leen jaaxalagu moo tax jublooguñu si lii. ah dëgg la kay. maanaam daal yéen mujj daal. waaw ñun ñooy mujjee foog gars yi réglé ñaw yi. waaw xar yi ba pare soog a jublu si lii ndax lii ku ne xam ne lii nekkul bagage yoo xamante lu am wàll la si programme bu tabaski. dëgg la. ki kon donc képp ku koy dugg koo xam ne da ngeen dugg comme lii. waaw lii suppi na lii navet lii carotte lii ñambi lii pataas. waaw
amul wàll ci tabaski mais après tabaski la waaw. mais marché bi daal yaa ngi gis sa bopp bu baax a baax chaque jour booy jaay. waaw sant yàlla ñu ngi ciy gis suñu bopp gisuñu si suñu bopp. gars yi ñu naan dëkk moo amul xaalis. waaw mais sant yàlla rek amuñu xaalis maanaam na mu mën a doxee. waaw mais ñoo ngi sant yàlla daal ndax bu ñu xëyee saa su ne ñu ngi dóor waar. dëgg la waaw. ah kon yàlla baax na kon. waaw yàlla baax na dañuy yàlla sant yàgg yàlla jaay bi gën a dox. allahumma amin ñu bokk ñu waaw. jërëjëf ama jàmm bu baax a baax. yaa booy maa ngi lay ziar. maa ngi lay dolli ziar bu maa yaa ngi am jàmm bu baax. maa ngi am taw fexe ñu la fekk fii si marché Tëngéej ngay jaay. waaw ñu lay laaj noo dundee jaay bi ak préparation li xam te événement bi ñu jub ni mooy tabaski clients yi ñu ngi ñëw wala. waaw clients yi moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk waaw dëkk bi moom ku ne dëkk bi moom xam nga li fi nekk waaw gars yi daal ñu ngi ñëw di jënd par ndànk-ndànk ñu ngi xaar gars yi nag waaw. waaw maanaam sa événement boo leen di jaay nii sa événement ba yéen si gis bopp seen bopp bu baax a baax wala. waaw macha allah ñu ngi ko ciy gis bu baax kay. waaw ñu ngi suñu bopp bu baax. gars yi ñu ngi naan ne maanaam affaire bi gars yi ñoo teel dafa teel quoi moo tax nag instant bi gars yi ñu ngi si ñëw yeeg xar yeeg maanaam yéen mujj. waaw ñun ñooy dernier moment loolu xam nañ ko ci événement Tëngéej 2 jours la bu desee 2 jours. waaw ñu commencé liggéey tam gis si suñu bopp sant yàlla la tam bu wér. kon alhamdulilah kon maman kon ni ko waxee noonu kon fee li nga xam ne ba tax si jub see ay 3 jours 2 jours leneen gars yi song ñi nga xam ne ñooy jaaykatu ndugg yeeg saf-safal yi. waaw macha allah kon loolu lancé fii ñu ngi seetaan. waaw kontaan continuer rek. waaw di leen gërëm di gërëm télé bi tamit. Moussane TV. waaw. Moussane TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm. waaw. daan ci kaw a kaw law ba faw. waaw macha allah barke maam Serap Fall. jërëjëf yaay Fall kontaan nañu continuer ba àjjana. jaajëf.